Mari jay borom def gis ma sha Allah ñu ñew ci li nga xamanteni me xewna ci gam gi gam gi mom dafa melni ginnaw biñu waxe gam waye dafa melni mom coalition mom ma ngay rajaxo ci gam gi parce que batay ji ñi ngi revue de presse nenañ Ousmane Sonko ak ki nga xamni mom lañuy wax Khalifa Sall ak ñom Ahmed Aidara ak yoy bañ démé Seigne Moustapha Sy dalalu len waaw dalalu len waye ki len dalal moy domam di Mame Cheikh lolou nak ñom ñu gis ni dal señ bi ci jëmmé bopam dafa genn ci dal ci coalition bi nga xamanteni non lañu lolou moy li nga xamni mom lañuy interpréter no jangaté yëf yi yoy waaw xam nga gamu mom dem na ci Seigne Moustapha gis nako waaw mom moy xibar moy xibar waay dem na ci Seigne Moustapha gisumako mom du xibar gisuma Seigne Moustapha ci suru gam gi du xibar lolou du xibar parce que lolou mo gëna yanu mana nga dem gis ko parce que nit ko xamantene journée bobu lu upp ay million gi nit ñepp départ pour kenn nit dem ci kenn nit koku dem gis ko yomul nekkut lo xamantene lu yom lay doon xamna tamit comme nak ci aspect politique jamono ji ñom ak am nañ ay lien am ci politique tek tele wun na nak legi Seigne Moustapha manam buy même buy gamu tamit buñ amé lien politique buñ ñëwé légui day bayyi talibé yépp ñëw di régler lien politique yi am ak ñom lolu du nonu donte nak ñom Sonko ak ñom ki ay kilifa lañ yo xamné tamit liñ doon xaar moy Seigne Moustapha dalal leen mais man bima laccé ñi nga xamné dañu nek ci yeuf yi ñom dañ né problème temps la xam nga gamu Sénégal gëpp ay gamu kilifa diiné yépp ay gamu ta buñ fekkenté né ku tolné Ousmane Sonko tay kenn ku nek da ngay bëgg mu ñëw ci sa bis manam problème temps la won suñ togon xaar Seigne Moustapha fatou bimu fatou won mu ñi xaar ko bam genn man nañu perte ci journée bi lu bari lolu motax xaaruñu Mame Cheikh recevoir len Mame Cheikh nak bu le ci Moursa Sidini waaw manam kuko jappé ku ndaw waaw xamo doxalinu Moursa Sid def na né ci jamono ji ñu tollu ni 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 Mame Cheikh ngay sét Seigne Moustapha Mame Cheikh recevoir la man na xawa upp dayo sax Seigne Moustapha recevoir la voilà ci budé ci cadre sax bi ñu don dox parce que Mame Cheikh du ko ndaw ci ñom voilà defé na né tok ak Mame Cheikh waxtaan ak mom ben la ak tok ak Seigne Moustapha voilà lool la ci mëna gis té Seigne Moustapha tamit ci guddigi bi mu ñëwé gis na ko jaar na kenn ku nekk ci turum remercier la kon defé na né fofu amul problème buñ fa mëna gis voilà bu dé nak problème yi am Dakar waaw ni am nak Dakar ak parti bi loolu mom gis nga coalition bi fék néw ñu dembu la élection yi coalition bu né mëna tass ñaar ñu and ñu nek mën nañu bayenté ciow moy am di am ba kérok élection yi parce que du élection bo xamantene and ci war na mëna nek parce que local la kenn ku nek dafa am loy dox ci bir mbiri nga xamné lu mëna yaq yow fa côté ruq rek mom ngay ar lolu mom moy indi problème yi su fekke ku melni khalifa la man lima japp moy problème bi liko indi fi Dakar moy digënté Bamba Bamba Fall ak Khalifa Sall ta lolu du yomb ci khalifa parce que Bamba Fall dafa am histoire bu am ci digënté ma Khalifa Sall ga nak Bamba dafa suyé ba perte manam dafa doute ba doute bopam han waaw Bamba mom dafa doute mom ba doute bopam moy day non day jek jek dugal ni melna ku jëm ci opposition bi jek jek deux pat mom dafa dem ba mom ci bopam ma ngay doute xamul baxam ni ci opposition wala mi ngi pouvoir mom Bamba Fall ci bopam ba yag ci doute mom xamul baxam actuellement ni mom fan la fété mom ci jëm bopam ko ko newon poste opposition ka nek wala pouvoir do ko wax mais ay doute way problème bi moy Bamba bu fekkante ne dafa décider pour and ak Khalifa Sall Khalifa Sall day décider pour and ak mom ta timit parce que du meuna nek nga jek jek bayiko parce que Bamba Fall Medina dafa def résultat élection yi jall presque lu mat 4 ministères ak son ñu tuddati Youssou Ndour ak ñom Seydou Guèye ñepp la bolé door ci souf ba paré dafa am amna résultat yum def ca amna bilan ci Medina amna fa bilan bo xamantene même bu fekkentene man na perte est ce que du bilan tong tong la mom ay nak lay ray même bu fekkentene man na perte maire bi même man nako gagner legui nak Bamba jek jek yalax ko baña and ak mom lolou yombul man nga ko manam Bamba moy ko xamne boko bayyi won tay mu nek sa adversaire tay ta adversaire bu mat adversaire la voilà ta ki ngay jëlat diko tek da ngay app paré li ngay xaar ci mom man na ca baña nek mais Bamba mom sik sak nekul ci ne bu lié ak Khalifa Sall ak Sonko ak Pire day gagner Medina
tam Medina dafa bok ci lu am solo lu meuna Daniel Macky Sall parce que watu sant Dakar mom Medina grand yof parcel la bo len gagné presque gagné nga affaire yi légui nak intérêt bu mak la gaay am ci tas coalition bi mom parce que bul faté né bam taxawé ci suba se la ma jambal jagn bind né Khalifa Sall ak Macky Sall ñi ngi wax pour yak xelu ñom sonko ak ñom wa pire pour jaxasse parce que coalition bi mom ak lo ci meuna deg coalition yewé askan wi bu tassul buñ ko maintenirer ba dem ci élection man nañu dañu Daniel Macky Sall lolu mo wir pire kessé doyna seuk adversaire fi ci Dakar Khalifa Sall dongo doyna seuk adversaire fi ci Dakar sonko kessé doyna seuk adversaire fi ci Dakar legi ñetti doola yoyu mom xel nanguul ñu and Macky Sall di len gagner lolu mom xel nanguuko buñu andé dañuy gagner Dakar legi nak ñom ño wara xam lan moy seen intérêt moy amuñu intérêt wu gagner dañu am intérêt wu perte lo Macky Sall que ça soit nuñ ko mëna perte lo rek nañ ko perte lo c'est très comprendre ngay wax former une coalition pour gagner dañu former coalition pour xagn Macky Sall légui seen intérêt moy na Macky Sall ñak d'accord mais duñu intérêt wu na diw moy tok fi diw moy tok fi position yi deug mi ngi ci législatif yi voilà d'accord mais du ci élection bi d'accord c'est bar batay dañuy continuer ci lancer bu gamu bi parce que tamit Antoine John tamit momit wërna vraiment da de def ay ki wax ci walu ay aya amna fu muki ay yak ak Salatul Fatih ndaysan mom oustaz son bu neena oustaz Antoine Diom loko tuddé légui parce no jangaté Antoine Diom ak tamit discours mi nga xamanteni bi mom la def burdu yi mu defat encore ci mbiri waaw Antoine mom dañu gamu ge mom dañ don gam mom mu ñew daali gamu ah wané na né itam mom élève Macky Sall la élève oustaz Macky Sall ci école am la génné waaw wayé duma jël ci Antoine ak gamu gi duma ko jël dama jël politicien rek waaw d'une manière générale ak sérigne waaw politicien ci kër sérigne mom waaw damay wax né ñett yi képp la muy yaan bu ñuy dem dañuy sol luñu tamut bu ñu yeggé di diggé luñu mënut buñ noppé di tari luñ mokalu ñom loolu lañ sék ak sérigne dama xam mënu buñ ci djublu wa da sa wax ke dañuy sol luñ tambut so Antoine lim sol ah légui rek dañuy sol luñu tambut diggé luñ mënut di tari luñ mokalu sérigne buñ né manam buñ né politicien ak sérigne bi sol lo tambut diggé lo narut bu diggé yi jéxé nga tambulé tari li nga mokalu wax na deug ne barki yalla radiato ak yoy yep moko indi ndessat wa wala no jabar rek mo vraiment ando yow jabar bo pare am nga problème yak Antoine man nak xamna kelen na serigne ci dañu nexa nax wa koka len nax kelen na serigne ci dañu nexa nax koka len nax wa lolou mom deug la wa ñom dal de sa nañu respecté serigne ci ni ngi len wara joxe cieur jabar dañuy ñew nak yegg ba Dubai président Macky Sall jël na ay décision yo xamanteni yu deuguer kecc parce que nak amna lo xamanteni tamit rew mi wax deug fa yalla mbedd yi dafa salté parce que mbedd yi partout nit ñangel def nako sudut nonu bo waxe sax ñu ne la mbedd bour la donc nak dafa melni bour nak mi ngi bëgg jox ci mbiri mom président Macky Sall mi parce que bimu démé Dubai lamu gis ci tar néna ah li le bëgg Sénégal melko no jangate waxi président Macky Sall waaw Macky Sall de dem na Dubai pour